Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal qalami wa ma yasturuun. dañuy ñaan ñi nekk ci kii bi ñu préparer benn vidéo pour ci dunduk Serigne Mor Mbaye Cissé mi nga xam ni moom la ñu dara jaale bis bi ndax Serigne Mor Mbaye Cissé kenn du wax alquran ci Sénégal wala ci àddina bi te doo ko lim ndax bari na ñuy dox tey doon dara ci seen loxo lañ jaar ci kanamam lañ jaar wala ku jaar ci seen kanam ku jaar ci Serigne Mor moo la jàngal kon buñ ko tànnee def ko muy dara jaale ko bis bi dafay aaja bu baax ñu maase teewlu li nga xamante si nii gëstu nañ ko ci ak dundam pour jàllale ko ci benn vidéo ñu nekk ci biir ñu préparé pour wan ko mbooloo mi su ko defee ñu balaa ki nga xam ne moo jiite seen délégation di jël kàddu ñu taxaw ci Serigne Mor Mbaye Cissé tuuti pour def ay leeral incha allah kon ñu ànd ak yéen ci vidéo bi. ku ñeme woon liggéey la mësta wàcce du noppaloo kay dallu mësta dàcce. Serigne Mor Mbaye Cissé góor yàlla gu màgg googu ci wàllum alxuraan diggante jàng ak jàngale moom la ñu darajaale bis bi tànnal ko gone yi tey ngir mu nekk seen royuwaay ci wàllum alxuraan seen royuwaay ci wàllum njàng seen royuwaay ci wàllum fonk diine ci diwaanu Njaareem taxawaay bi nga xam ne Serigne Mor Mbaye Cissé amoon na ko taxawal ko lislaam taxawal ko alxuraan kenn dootu ko natable loolee wasaaroo ci àdduna warngal kàpp waaye kan moo doonoon Serigne Mor Mbaye Cissé. moom di jëmm la joo xam ne yàlla rek a ko xam ak ab yonentam ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul waaye nag liñ ci jot a xam ci saahir danañ ci mën a wax tuuti. njaarim gii fi la gënee àddina fii ci kër gii di kër baayam ci Balsasine mooy 1914 moo ko sëñ Abdoulahat ñoo maase ñoo bokk at muñ feeñ jamono. ba mu amee juróom-yaari at baayam dalal ko jàngum alxuraan ba mu wattu alxuraan bi mu wattoo alxuraan mu tàmbali njàngam xam-xam ci sëñ Mat Dem sëñ Mat Dem a ko jàngal xam-xam ba tafsiral ko alxuraan wàññi koy sampal ko kër ndax moo jëkk a fab doomam soxna Aminta Dem indi ko fii jox ko sëñ Mor Mbaye Cissé. sëñ Mor nag nga may laaj sëñ Mor nag moom neexut a wax sëñ Mor moom ci kiimaani Sëriñ Tuubaa yi la waaw ndax moom li ko sëñ Tuubaa jagleel mu doon ko ci waajuram mooy wàllu alxuraan sëñ Mor koo xam ci jàng ak jàngale nga ko xamee. sëñ Mor wax na ma ci làmmiñam ne keroog bi Sëriñ Tuubaa di dem Tuubaa di dellu ci boroomam ñu di ko yóbbu Tuubaa ne booba day beqi booba la wattu alxuraan bay beqi nee na keroog robo yaay rasulu ballix laa bind nee na robo jooju ci la sama borom waxante ak man keroog sëñ Tuubaa lim ma wax ci rek ci la ma ko wax. dal ne ma yaay rasulu jooju da nga fiy dugal muriidu yaayal muriidu mais bàlleex jotalal maa unsila min rabbika mu ne ma min rabbika min sayxika nga fiy dugal fa in lam tafxal fa maa balaxta risalaati wala yasimuka min annaas lii ma la wax nag soo ko deful keneen du ko def waaye musal nañ la nag ci ayu nit. lii nga xamante ne nag moom mooy mbindum alxuraan nga xamante ne nii moo waral bés bi moom léegi Serigne Mor Mbaye Cissé def xam naa ne kenn defu ko ci day mënee su ko wax waaye boog bëriwul ñu ko ci def te ay firnde yu wóor tamit danaa la ko ci indil ba ki njëkk mooy sëñ Mouhamadou Moustapha mi nga xamante ne nii moo njëkk a wuutu Xaadimu Rasuul téere sëriñ Touba ya nga xamante ne nii moom la jëlee woon Gabon muy gaal ya sëñ Mor Mbaye Cissé la ko sëñ Modou Moustapha jox ne ko damaa bëgg nga sotti waatal ma ko sëñ Mor Mbaye Cissé nee na sëñ Modou Moustapha da ko waxal ne ko ci diir sangam laa ko soxla. nee na mu fas yéene mu bañ a mat diir booba nee na toog na ay weer yoo xamante ne nii du nelaw day bind guddi di bind bëccëg muy fukki junni yi bayit ak ñaar nee na ba mu noppee nee na ci gaal la ko yenoo doxee njaareem ba fekk sëñ Mouhamadou Moustapha Mbacké Taïf jébbal ko ko. que sëñ Mor Mbaye Cissé li fi xewoon mooy sëñ Mor Mbaye Cissé mooy ko bu foon daara yëpp. boo bindee kaamil moom nga ko yët mu topp ko yàlla dogal na moom dafa jàng man alxuraan na ko mag ña doon mane la defoon nga xam ne ba ni muy màggat boo ko lay boole yam man mokkaloon saa su lee dee toppal ab kaamil bu yàgg mu gis baat boo xam ne da nga koo jaawale rek bu defee nii rek fàttali ko boole wax bindal la ko wala mu wax la ko. mës la noppalu mës la wàcc
waaye bëgg sëriñ bi lool nag ba seey ci gëm ko lool itam nag doyloo ko lool wóolu ko lool itam nag waaye xam ko lool nag boole ci nag di ko xamle. moo tamit mbind moom dëgg-dëgg tur wi ngeen ko tudde yaayoo na ko ndax képp ku jàngee njaareem xam ne na sëñ Mor fu mbind egg ci Sénégal wala ci yoonu murit moom loxoom nga ci wóor a wóor ndax fonk bindkat yi fonk jànkate alxuraan ku mën a alxuraan ak ku mën a bind loolu moom da caa siiw ba ñëpp xam ko. sëñ Mor daal moom ku yaatu woon la ku yaataloon la ku xajo woon doomu aadama yëpp la ndax daaraam ji sax daana wax ne soxluma fi tariixa sëñ Tuubaa de la taalib sëñ Tuubaa la am murit xaqan la waaye nag li fi ne alali yàlla la. loolu moo tax alxuraan sëñ Tuubaa ku ko dénkal boppam. mu nekk ci nag mosu cee jóg benn yoon du guddi du bëccëg ci la nekk tàmbali nag ci kanam baayam di jàngale alxuraan na ko baayam doon jàngalee. mën a bindam tamit moom sëñ Mor Mbaye Cissé mu mag ma lañ ko tuddee 1928 ba sëñ Touba demee Touba ba ca déwén sa ndax sëñ Touba 1927 la dem Touba la njëkk a bind kaamilam bu njëkk ba mu noppee sëñ Mor Mbaye Cissé mu mag ma nga xam ne mooy bàyyi sëñ Jëmb Cissé mu siiw ba bind kaamil ma moom la deman yut ko kaamil ba ca Touba sëñ Abdou Lahad nee na keroog ba mu ko indee ca pénc ma nee na moom ak sëñ Sohayb ak sëñ Abdou Samad ñoo fa nekk di waxtaan ak moom di yéem kaamil ba ak mbind ma nee na keroog ba muy ñibbi si njaareem nee na dañoo doxee ñoom ñett dañoo doxee Touba ba Mbàkke ànd ak moom di ko gunge nee na Mbàkke lañ tàggalikoo. sëñ Mor nag nii moom nit la koo xam ne nii ni kilifa yi taxawee ci réew mi la taxawoon moom daal liggéeyam li ma la ko wax yorutooni tool di bay waaw daana ñaan gi tim alxarana barkeel ba nga xam ne nii sëñ Mor lu mu wax rek ak li ko yàlla may mu boole woon ko ci waaye liggéeyam alxuraan la woon jàngale alxuraan ak bind xasaayit ak yar waaye ñaan gi nag mujj na mu bokk ci mësta laaj kenn dara tim jàngale mi tim fii sabilillah la ko tegoon ba nëgë ni moo fay dox. sëñ Mor mësta jóg benn bés ngir wuti alal waaw amul benn bés moom nag amul kenn ku man ne mas damaa laaj 15 na nit ñi daan nañ ñëw de mu di leen ñaanal di faj seeni soxla waaye mësul ne la nangam nga may jox. bis bii nga xam ne nag moom ngeen ko jagleel nag ni ma la ko waxee rek ñu ngi ko yëgal kilifa yëpp seen tànk yi tim rafet na lool seen kilifa gi leen fi yebal muy Alaaji Sëriñ liggéeyam bi tim rafet na lool rafetlu na ko ndax moom dafa mel ne dafa delluwaat liggéeyu mag ñi ndax nii muy doxal de sëñ Mor bokkoon na ci ab liggéeyam. jëmm ju tedd jooju yaatu lool yaatal li nga xam ne moo di alxuraan tey ji ñi mu jàngal li nga xam ne moo di alxuraan ji wasaaroo si àdduna wërgal kàpp di jëriñ jullit yi yëpp moom la ñu tànnal gone yi tey ji mu nekk seen royuwaay waaye tamit xam naka lañ ko mën a royee ba mën a jëriñoo si li nga xam ne moo di alxuraan sëriñ Mor Mbaye Cissé di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas ñu si barkeem moom sëriñ Mor Mbaye Cissé. ci lii la daan yendu ba ñëppuy tëdd musur ne kontine ba suuf si sedd. macha allah mbokk yi am na solo bu baax. anta bi ni'mati rabbika bi majnun